بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد نيوغي زيارة مبوكي يب di leen bëggee xam naa ni incha allah kàddu yu gàtt lay doon ndaxte damay xalaat njaayeen yi jóobi nii ki ma bëgg a wax ak li ma bëgg a wax naruma ko woon yàlla xam na ni maa ngi naan su ma yeggee rek fekkee sëriñ Habib doonte day ñaan moo xam ni moom moo tax ñu jóge ba ci woon ñu ñëw doy na ma sëkk te loolu laa ko dee moo tax xam naa ni ñaari minute rek lay doon ziyaare naa ñëpp bàyyiwuma kenn waaye li ma bëgg a wax rek moo di ñun ñëpp nañu ànd ñaanal sëriñ Habib ndaxte dëkk bu mel nii ku mel nii Baye Mbër jóge fi maam Xalifa tabaarakallah wala ren bi nekk fii ak moom Baye Makhtar Diop Baye Xalifa bu fi amee wéttal donte ay magam ku mel ni Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Makhtar waaye tax na moom mi nga xam ne mi ngi ci dëkk bi vide bu bëri yëguñu ko te dama dégg sama waajur Serigne Maodo di wax ni sa jabar bu baaxee wax ko sa frère bu baaxee wax ko sa xarit bu baaxee wax ko nee na wolof rek moo naan nit diw daf ma jege ba mënuma wax ci moom mu ni kii la jege ba nga xam ko boo waxul ci moom ci kan ngay wax te am na bindkat bu ni li ko gën a metti mooy balaa ngay gis dëgg-dëgg amour cofeel yaa ngi koy fekk ci buntu bàmmeel yi wala ci hôpital yi moo fi gën dafa baax ku amoon yërmaane la ku amoon kersa la ku amoon fit la ku amoon nangam waaye ngay dund ñu la koy defal la dund Njaay Ruus waxoon balaa ñu nan la ko waxtee woon sax man nañ ma defal suñ ko defal hommage ci kanamam waaye ñun tamit yi ñu baax la nañ koy waxante am na sama benn wëllëre bu ni ma sëriñ bi yenn saa yi nag dee leen wax ci seen bàyyi yi ñoom Pape Abdoul Aziz ñoom Pape Serigne Mbaye ñoom Serigne Cheikh Serigne Maodo mu ni ma dee leen wax ci ñoom ndax ñu xam ñooy ñan xam nañ leen mais dee leen waxtaane waaye Serigne Habib mi dafay nekk nit ku tedd nit ku baax nekk sang Serigne Babacar Sy nee na nit li mu baax la lépp ku ko wax lu ko dalati yow la waaye nag Serigne bi yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla teral dafa am buurt xaw ma bii yaakaar naa war na mat ñaari at même bii passé def nga ko waaye buurt bii passé bi ko jiitu itam def nga waxtaan bu rëy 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 ci sa kanamu maam Cheikh Al Khalifa yaakaar naa ñun ñëpp seetaan nañ ko keroog yaa ngi sol jàllaabe bu verte xaw ma nag ndax ku tànn couleur jàllaabe waaw te itam dafa am lu ma neex ci yow moo di da ngay doomu soxna mais da nga jàng duñ la jox micro ngay tata foo ko léeba ki di dugg ci yu kenn xamul te Alaaji Malick suivi dafa baax nit ku nekk daf ko soxla Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog xaswatul Uhud bi ñu rayee 70 saxaaba yi jaaxle na trop am na ci waan sax dem na ba ni mata nasrullah ndax xam ngëm na ko de yatma'inna qalbi bi Ibrahim waxoon Sidna Muhammad am na ko moom rek li tax ñu ni yawmul qiyaama yonent bi mooy kenn ki nga xam ni du raf du lox du bouger du def dara fa imaanam toll la kenn amul waxuma sax ñun ñi mais du Ibrahim ulul azmi nga xam ni xam sa yooyu du Moussa du Isa du Ibrahim du kenn ci ñoom yonent bi mooy ki nga xam ne ubbil nañ ko aljana yonent bi mooy ki nga xam ne ubbil nañ ko safara mu gis ko Malik mi garde safara xaasiru naar yonent bi gis na dem na sax ba yegg foo xam ni Jibril yeggu fa fa awxa ila abdihi maa awxa loolu Jibril lu mu ci xam maa boobu Jibril xamu ci dara kenn xamu ci dara moo tax mooy ki nga xam ni du rëngi-rëngi du def dara
moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu demee bay ñaan yàlla naan ko bu ñu reyee ñii ana kan moo lay jaamooti ci kaw suuf kon asama El Hadj Malick bëgg na sët bu mel ni Cheikh Habib ak keneen ku mel ni moom man de ku El Hadj Malick jur sopp naa la bëgg naa la ñoom ñëpp xoolee naa leen benn bët waaye nag ñi ciy dundal la mu nekkoon di xam-xam di yar di teggin waaye nag ak fit Sëriñ Mansour waxoon waaja ba mu koy ñaan loo jabar première année mu ñëw sëñ bi def deuxième année mu ñëw troisième année si Mansour seen kër gi ko ak fit waaw xam ne ñaan gi nangu na waaw dafa am solo te kii di suñu bàyyi di suñu sëriñ si xarit bi yow Habib yàlla na yàlla may fit waay kii di suñu bàyyi bi ñuy waxtaanee sama Papa Abdoul Aziz dafa am yu bëri yoo ko niru sëriñ bi buy wax dëgg fasda' bimaa tu'mar ca digg ba rek lay dóor te am na lu ma neex ci sa waxtaan mooy doo ci bëgg a jommale Habib jàngale mag di la yor di nga gis ku am xam-xam sax di waxtaan mais day bëgg a jommale ci biir waxtaan ci da ngay yëg ni kii yëg na boppam ci biir xam-xam bi keroog daf ma dal yàgg na tuuti rek xëy na ay 15 jours wala lu ko jiitu ma dem fi Gànjool mbooloo mi bëri lool nit ñi wër ma maa ngi ñii di sukk ñii di tëflu ñii di ma ni lii ku yàlla dimbaliwul léegi nga yaakaar ne affaire star yàlla nañu yàlla musal waaye sëriñ bi yooyu yëpp daf la dal la nga war a wax di nga ko wax ak dal di nga ko wax ak yar wax ko fit waaye wax ko waxin wu neex boo xam ne kilifa bu la déglu bég ci doo ci jommale doo ci def leneen yaakaar naa ni am na ku ñu ko wax sa kanam nii li ko neex ci yow moo di bu lay seetaan dafay mel ni sa am moodo ak Baye Mansour ñu ni dafa dañuy mel ni que ni mag ñi ñoo toog ba léegi di jàngale kon boog sëriñ bi man loolu rek laa bëggoon wax dama fi ñëw di wax Pape Abdou du ma wax Mame Abdou du ma wax El Hadj Malick yow mii ñu nekkal fii laay wax won ni la say mbokk bégg nañ la képp ku El Hadj Malick am kontaan na ci yow ndaxte li mu nekkoon da nga nekk El Hadj Malick di ñëwaat fii mukk ngay daw xanaa ku mel ni man nga xam ne yenn saa yi mu sol sama blouson daw kii daw ca terrain baak yooyu waaw waaye daara lii di daara nga di ko dundal ak ñeneen ñu ko dundal am na koo xam ne mu ngi koy dundal ca conférence ko am na koo xam ne mu ngi koy dundal ci kii mais yéen ñi doxal loolu yal na yàlla dundal seen fan sa rakk ju tedd ji di sama soppe di sama lépp fekk déet sama sëriñ moom la ma sëñ Habib booleel ñëw nañu ba war fekk ko fa sëriñ Maodo keroog def daal ñoom waxtaan ci seen xaaba ak asatis yi fa nekk yëpp maa ngi ziyaar mbokk yi di yemale foofu kàddu yi sëriñ Habib yàlla na yàlla musal lépp luy lor ci sama làmmiñ ak làmmiñu ku mu mën ci doon yàlla na ci yàlla musal kontaan nañ ci yow bég nañ ci yow li Serigne Maodo waxoon rek ni si Seydina Cheikh nay naa ci yow nooy naa ci yow say naa ci yow kon boobu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu di nuyu nag